ci juróom fukki milliards yoo xam ne Macky Sall tax na mu yàqu ci réew mi ñu fas yéene ko lakk muy ay vaccin yoo xam ne jëndoon na ko te sàllaaw ba mu koy jënd ay boroomi xam-xam ne nañ ko woon bul ko jënd Macky dëgër na bopp ba jënd ko fas yéene nañ koo lakk Xaadim ñu dellu si waat. est-ce que xam nga ne au moment où je vous parle très bientôt le Sénégal dina incinérer ci vaccin lu toll valeur bu toll ci 50 milliards. la ñu war a lakk xam nga nu ñu ko lakk yoon nu ñu ko defoon. bi Covid bi ñëwee Macky Sall dafa bind Banque mondiale avec un marché. Banque mondiale ne mën naa leen lebal. ak yéen seen taux bi ngeen ciy indi. direction de la prévention bii nekk fii. bind Macky Sall ne ko président on n'a pas besoin de ces vaccins. à 2 reprises. mais il y avait un marché derrière. ils nous ont obligés de prendre ces vaccins là. mu dem ba erroné. tey jii direction de la prévention waxoon ko Banque mondiale. il y a 8 jours ñi ngi woon fii Sénégal di xool naka la ñuy xoolee ngi récupérer seen xaalis. te vaccin yooyu da nga koy taal. vaccin yooyu yëpp dañ koy incinérer. li may wax nii. boo demee PNA. docteur Seydou Diallo mu génne la kayit yi. 50 milliards de francs CFA la ñuy taal. le premier ministre c'est un premier ministre. en même temps c'est un père de famille. être un premier ministre ne traduit pas être un extraterrestre. tu es un premier ministre te dëkk dafa war a tegu ci yoon Diallo. fekk ñi ngi bàyyi maslaha bii ñuy def nii maasu. bu ma neex. Xaadim Bamba la macha allah di ko xam ne yàgg nañu lu ñu koy gis ci plateau yi muy indi ay idéem ci yu bëree bëri bi yoon nag Assane xabaar bii daal la ñuy jox muy loo xam ni kon Sénégal maanaam ñàkk na juróom fukki milliards yoo xam ni daal ay nit ñu ko jënd ci seen sago te dégluwuñu ay boroomi xam-xam moo ñu ko yóbbee muy Macky Sall ak ñu ko entouré woon. waaw am na solo sax bu Xaadim Bamba di ànduma ak moom. ah waaw sañ nga ko. si li mu wax si lu tax loolu dañ ko war a lakk. 50 millions presque. milliards. waaw 50 milliards. du million de milliards. loolu kenn du ko lakk. ñu koy def vaccin yi ginnaaw jënd nañ ko ba indi ko ba egsi fii. te ñi fi nekkoon na ko jënd ñu njiitu président Macky Sall mu ne lii kat dafa baax dañ koy vacciner nit ñi. te moom jot na ko isien ak gouvernement bu Sénégal ndax ñoom ñëpp doon nañ wane ni vaccin wu nañ si. kon nañ leen woo ñoom ñëpp ñu vacciner leen ko. ñoom gouvernement bu fi nekkoon nañ leen ko. dafa yàqu Assane lañu wax dañu bañ mu yàqu. dafa bëgg ñu taal kenn du ko taal dañ leen di woo. mais dafa yàqu. déet yàquwut. mais loolu médecin du ko def parce que médecin bu xool dafa yàqu. du ko man la sooy bu dañoo jël ay milliards dem jënde ko ay vaccin yi dañ koy vaccin Sénégal yi ñu ñëw ñu lànk ni duñ ko vaccin. mais dafa yàqu. dëgg la lu ko yàquwut ñun ñoo lànk ni vaccin wuñ ba Macky Sall ni leen bu ngeen vaccin wut dama koy maye de. waaw waxoon na ko teel na ko ñu ne ko maye ko. mu denc ko fee. ginnaaw mag mu denc nag nañ leen woo ñoom Abdoulaye Diop Sarr ak mboolem ñu yore woon wàll woowu ñu wàccee leen ko moo gën ñu koy sànni ñoom ñu gën a am wér-gu-yaram ginnaaw xam nañ ne lu baax la si wàllum wér-gu-yaram bañ jënd ko andi ko nañ leen ko defal ñoom muy seen sens mais bu ko kenn taal. mais xam nga loolu médecin du ko def Assane médecin du xool lu yàqu mu koy defal nit. te médecin jënd ko mais dafa yàqu. lu ko yàquwut. ay borom xam-xam nañ ko dañ ne def maam ñun ñoo lànk ñun buñ nangu woon vaccin nañu ko bu yàgg. ñun ñoo nangu wut de. léegi lu tax seen Xaadim ni dañ ko fas yéene nag. kenn du ko nangu wute vaccin moo tax mu ne lii dañ koy taal rek. yow benn du kuréetul ñoom lañ koy vaccin. Assane ñu ko dëgg yàlla ko ñun ñëpp ñu vaccin ko gis naa ay ñi si doon jotan di ñu gëmloo ni ñu ngi si vaccin wu. ñoom ñëpp nañ leen woowaat ñu vaccin waat leen ko ba mu jeex tàkk. ñu tollanti leen bu baax kenn ku nekk. ma jigéen jëloon naa jël benn dose yow ma jigéen jëloon na benn dose. booleem ku si jëloon si ndigalu président Macky Sall wala doon influence ni si ndigalu président Macky Sall ne la door 10 mais yow fa nga bokkoon de. man vaccin wu ma mais par force dañ leen ko vaccin. loolu moom mais yow Assane yow catastrophe nga war a bëgg nit ci réew mi 10 ku nañu 10 ñu vaccin 10 vaccin. waaw 10 président Macky Sall ñu def ko 20 Abdoulaye Diop Sarr ñu def ko 19 Antoine ñu def ko 18 Ismaïla Madior Sarr ñu daal koy def 17 noonu lañ koy def ba ñëpp vaccin wu. waaw mais taxul mu jaade 50 milliards. waaw ñu bàyyi leen weer wi dee ñu woowaat leen. danañ leen ko vaccin kenn du ko taal waaw. loolu laa la wax. kenn du taal vaccin nañ leen ko vaccin ñooñu ko jëndal. mais xam man aw ma problème ci lii ngay wax mais médecin buy jël risque xam ne lii yàqu na mu koy defal nit laa dul gis. parce que médecin dañoo waatoon nit ñoom. xam nañ léegi nañ ñu ko jox ñun ñu vaccin leen ko. médecin ñu jox ko peuple bi ñu def vaccin gaay ñu jox ko peuple bi ñu def vaccin gaay waaw nañ ko jox peuple vaccin leen ko. mu génn si léegi jeex na joxe hélas. d'accord Ndiogou. waaw